ci yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yeral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem niraay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ni ma leen ko digee woon ci ñaareelu pàcc bi del si nanu ci ñetteelu pàcc bi ginnaaw nuyoo bu sell bi ñu leen nuyoo ziyaare leen ndokkeel leen ci bis bi nu jublu di màggaluk Tuuba di nuyu mbokk yi safoo chaîne bi di nuyu waa keppaango yi ak sa njañse yi njañse bàyyiwunu kenn bi may tàggoog yéen ci ñaareelu pàcc bi deuxième épisode ne woon naa leen ci ñetteelu épisode bi danaa ñëw ak yéen ci l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc rapport bi mu njëkk a def ci sëriñ bi te mu def ko ci fukki fan ci weeru sulet atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom nga xam ni rapport bi weer lañ ca teg le 10 août ci la sëriñ bi génn di rapport boo xamante ni boo ko dee dawal maanaam boo ko dee liir rek da lay jàpp ndax ay tuuma wax joo xamante ni teguwul fenn da nga ko gis ci biir rapport bi loolu sax am na liggéey boo xamante ni ñu ko ciy def maag Sidna Omar Ba te mooy li tubaab bi wax ci sëriñ bi te loola wérut li ñu defoon ci teesu rawaan mbay ba ñu ñëw ci ngir jubbanti ko ndax lu mel ni rapport bi ci biir da nga ci dégg lool ree sax da lay jàpp kon rapport bi gannaaw bi Leclerc ñëwee Jolof ba mu delloo Ndar la ko def ci bind Saint-Louis le 10 août astafurlah Saint-Louis le 10 juillet 1895 Ndar fukki fan ci weeru sulet atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom mu ni nag monsieur Leclerc l'administrateur du cercle de Saint-Louis maanaam man mi nga xamante ni maay commandant Ndar à monsieur le directeur des affaires politiques jëm ci jëwriñ ji nga xamante ni bii moo gàlloo mbiri politique yi te kooku du kenn ku dul Merlin mi nga xamante ni mujj na doon gouverneur jamono jooju moo doon directeur des affaires politiques te ginnaaw bi ñu yóbboo sëriñ bi Gabon yebal nañ ko fa maanaam moom nga xamante ni mooy Merlin affecté nañ ko fa mu def at ak sëriñ bi foofee ca Gabon mu ni ko nag monsieur le directeur maanaam yow jëwriñ ji am naa mbégte di la xamal wala bëgg boog nga xam wala nga yëg ay yëf benn yu ndaw yu ma gis yoo xamante ni bii tax na ma tiit am cong moo xamante ni bii dana am ci lenn ci Jolof ak Njàmbur ak Kajoor cong bi fan lay bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi lay yëgal daal ni am naa yaakaar ni dana am cong moo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba dana ko waajal ci Jolof Njàmbur ak Kajoor mu ni ko sëriñ bi nag di Ahmadou Bamba nga xam ni ay taalibeem ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn tàmbali woon nañu di woote jihaad muy la guerre sainte te ñu ngi ko doon woote ci Bawol Kajoor ak Njàmbur li ma leen waxoon ni leen tubaab yi li ñuy wax ci seen mbind yi te wérut kenn ku nekk xam na ni 1891
Touba la fekk sëriñ bi Cheikh Mamadou Amin ci la gane jamono moom nag nee na ñoom la ma leen waxoon muy rek yi kalaame la ñu leen di wax rek moom la ñuy jàpp moom la ñuy bind kon nee na ci at moomu taalibe sëriñ bi jógoon nañu doon woote jihaad ci Bawol Kajoor ak Njàmbur nee na loolu taxoon na ay yëngu yu bari yu garaaw amoon na mu ni nag bi loolu amee ci jamono yooyu toppoon nañu ko mu ni man mii di Leclerc man la gouverneur joxoon ndigal ngir ma dem Njàmbur googee nga xamante ni xamaloon nañ ñu ni Ahmadou Bamba dafa nekk li ma leen waxoon ni leen rapport yi lu ne la ci tubaab yi di bind kenn ku nekk xam na ni sëñ bi mu sañcee Touba 1888 ñetti at la fa am Cheikh Mamadou Amin feeñ 1891 fa la nekk 1895 ca weeru mars wa nga doog a dem Jolof muy Mbacke Bari waaye dégg nga nee na ci at moomu man la gouverneur waxoon naa saytu loolu yi ndax xamaloon nañ ñu ni Ahmadou Bamba mi ngi Njàmbur loolu waxoon nañ ñu ko signalé woon nañ ñu ko waaye moom Ahmadou Bamba xamoon na ni nekk Njàmburam googu murut woon a def dara ndax waajaloon nañu ko xamoon na ni waajal nañ ko waaye moom Ahmadou Bamba xamoon na ni mënuñu ko woon a topp dara itam ndax amuñu jenn firnde yi wax preuve matérielle ci moom waaye nag kàcc wi gën a rëy mooy nee na ci noonu ci la Ahmadou Bamba ñëw Ndar ñëw ci gouverneur indil ko maanaam jox ko ay complice am maanaam ña mu àndaloon ay taalibeem wala ña ko doon jàppale mu ni loolu nag Ahmadou Bamba daf ko defoon ngir am jàmm nga xam ni ñi xeex yoon wi wala ñi ci bëgg indi ay gàkk-gàkk yu mel nii la ñuy gis di ko siiwal loo dégg mag ñi njëkkoon a topp sëriñ bi am te kon ku sëriñ bi jëloon di leen jébbal tubaab yi kon xanaa ñooñu lay war a doon waaye li mu wax sëriñ bi musta dëkk Njàmbur 1891 mi ngi woon Touba te dégg nga nee na dañ leen a xamal ni leen sëriñ baa nga fa ñaana sëriñ bi tam ngir bëgg a am jàmm tax mu ñëw jël ay taalibeem jébbal leen gouverneur loolu di wax ju tegul fenn loo xam ne bu ko noonu déggee li tubaab di wax exploité mën na ko jël jëfandikoo ko ndax tubaab yi soo jëloon ni nit jébbal leen ko danañu ni jébbale na fa diw ak diw ak diw waaye li koy weddi rek mooy at mi muy wax sëñ bi mu mës a dëkk Njàmbur bi mu jógee Touba Jolof la ñëw ba mu fa jógee lañ ko yóbbu Gabon mu ni nag moom sëriñ boobu di Ahmadou Bamba wéetal na ni tariixa bi mu bokk tariixa la boo xamante ni jàmm lañu seq ak tariixa boobu du tariixa bu nu contre muy tariixa xaadiriya te nee na Ahmadou Bamba moom nee na ci tariixa xaadiriya la bokk déedéet boobu sëñ bi sos na yoonu murit ba noppi mu ne nag waaye ay taalibeem ñoom lay digal ñi wër di def li tubaab di wax propagande ba léegi commandant mooy wax ci rapport bi mu jox le directeur des affaires politiques Merlin mu ni ko nag bi ma demee Jolof
kilifa yi nga xamante ni ñoo yilif tund yi wër foofu ñoom day am nañu ak jaaxle tiit nañu ci Ahmadou Bamba ak taalibeem yi. mu ni nag buur ba Jolof muy Samba Lawbe Penda moom mi nga xamante ni le marabout Ahmadou Bamba ci ab goxam la ñëw sanc fa muy Mbacké Bari ndax ci Jolof la bokk. mu ni te ba mu fa sancee ak léegi ci juróomi weer lay toll. mu ni nag yaakaar naa ni Ahmadou Bamba li mu ci jublu mooy bëgg a nguyaay bëgg am liberté ak it kenn du ko saytu mooy surveiller kenn du ko surveiller. waaye loolu bi mu amee ñi nga xamante ni bii noo leen takkal ndombay tànk le seul chef kenn ki nga xamante ni bii noo ko takkal ndomb ak tànk te moom tiitaange yi yeneen moroomam yi am ci ni Ahmadou Bamba dañuy songu menn moom rek moo ko joxul yitte moo désintéressé wu ci mouvement boobu nga xam ne mi ngi doon préparé wu. fii ngay firndeel ni murit yi tuumaal Samba Lawbe Penda di wax ni moo kalaame woon Serigne Touba gis nga noon bi li mu wax nee na ñi nu takkaloon ndombay tànk mennum Samba Lawbe rek moom moo yëgalul woon yaramam li ay moromam di tiit ci ni Cheikh Ahmadou Bamba ak ay dongoom dañu noo bëgg a song. mu ni nag doxalinu Samba Lawbe woowu di buur ba Jolof dama xamut manque d'énergie la ci moom maanaam ak woyof wala daa bëgg li Ahmadou Bamba fexe loola sotti. mu ne nag wóoru ma mais loolu la xalaat nga ne daal doxalinu buur ba Jolof Samba Lawbe Penda ci ñàkk jox yitte li nga xamante ni bii moroomam yi nu takkal ndombay tànk jox nañu ko yitte di ko waajal te mooy cong moo xamante ni yaakaar nañ ni Ahmadou Bamba moom la bëgg moom ak ay dongoom. Samba Lawbe Penda buur ba Jolof moom rek moo ko yëgalul yaramam loolu nag man yaakaar naa ni daa bëgg song bi nu Cheikh Ahmadou Bamba bëgg a song bu nu songee am ndam ci sunu kaw. nga dégg ci yooyu ko tuuma dama waxoon ne saytaane dem ruuxale koog nasaraan naa leen jihaad day fexe fii Soodaan li may dawal nii di ko jàngatee sëñ Moussa Ka gisu ko woon jàng ko woon waaye wallahi loolee moo waxoon ci Jasaawu Sakoor mbindum tubaab bi moo koy firndeel ndax gis ngeen ni nee na xamal nañ leen ni Cheikh Ahmadou Bamba dafa bëgg a jihaad ba tax na ñi nekk ci gox yi wër foofu yëpp tiit nañu di ko bàyyi xel mennum Samba Lawbe Penda Samba Lawbe Njaay buur ba Jolof mennum moom dong daal moo joxul loolu yitte jéemu ci dara. mu ni nag ca jeewal ak kokki jaraaf ya yi nga xamante ni bii jaraaf yi buur lañu ñoom day xamal nañ ma ni ma am na ay ngànnaay ak puutar ak iwal yoo xamante ni bii sëriñ bi wutlu na ko ba indi ko Mbacké Bari. kon ma Abdoulo ànd ak tubaab ba ñëw fa visité kër ga ngir balak doom am fa loolu itam Serigne Moussa Ka ba muy wax loolu gisul woon mbindum tubaab bi
waaye dégg nga moom l'administrateur de Saint-Louis nee na jaraaf yi nekkoon Jeewal ak Kokki wax nañ ko ni ko ay ngànnaay yu bari ak ay wal puutar sëriñ bi fàggu na ko ba indi ko Mbàkke Bari mu ni nag Mbuur Njàmbur ak ki nga xamante ni bi mooy sunu résident ñu di ko wax Abdoulaye Amar ñoom it de nee nañu ma dég-dég bi jëm ci mbiri ngànnaay yi ñoom it xibaar boobu dég-dég boobu ñoom it wax nañu leen ko yëg nañu ko te ñoom de muy résident boobu di Abdoulaye Mar maa ngi jéglu mën a Abdoulaye Amar nee na sunu résident boobu di Abdoulaye Mar moo Mbuur Njàmbur nee nañu ma loolu ñoom itam wax nañu leen ko ni leen sëriñ bi yóbbu na ay fetal ak i cartouche yu baree bari Mbàkke Bari te ñoom de nee nañu ñi leen ko wax de ñu leen doy lañu ñoo xamante ni bii gëm nañu seeni wax kon mu gudd mu gàtt rek ñoom ñii ñu takkalit ndombay tànk dama ko waxe woon ca pàcc bu njëkk ba seen mbir yëpp mooy tiital tubaab bi ñi leen sëriñ bi daa bëgg a jihaad daa bëgg a dal ci seen kaw ndax li ma leen waxoon ni leen tubaab yi li ñuy bind ci biir li ci biirut kenn xamul nu mu toll waaye sëriñ Tuubaa wut na ay ngànnaay ay bal fetal yi ak bal yi fu mu mujj kon mbokk yi fii la ñu yemale ñetteelu pàcc bi di leen dox daje ci ñeenteelu pàcc bi di leen sant di leen gërëm te di leen ñaan rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di bëgg maanaam di aimer vidéo yi ak di ko partager maanaam di ko séddale kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen dox daje ci ñeenteelu pàcc bi di 4e épisode. ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogon kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra